bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi maa ngi foog ni démb ci heure bi defoon nañ fi benn fàttali di firndeel kàddu yoo xam ne yëkkati naa ko fi Oustaz Kébé yëkkati ko fi Ahmad Ba yëkkati ko fi te kenn ci ñoom yëgowul ak morom may dolliwaat tey di saari'u ak saabiqu ak fastabiqul xayraat saari'u mooy gaaw leen te baral seeni jéego ci li ngeen di def ndax yéen saasam daana wax ni gaaw leen fitna yaa ngi ñëw mel ni doggati guddi gu lëndëm saa boo xëyee rek bis ba ca topp gën a yées saabiqu mooy kursu leen ab kursu la bul xaar sa morom mu raw la fastabiqul xayraat mooy njëkkante leen yiw yi amaan na kenn ci yéen wala man dina xool boppam gis ni moom kat yàlla ubbiwul wërsëgam mu daal di bëgg a xeeb boppam jàpp ne moom bokkul ci waa wërsëg kon mënta def dara déedéet loolu seytaane ko def ci sa xel mi wala nga xool sa bopp gis ni yow bokkoo ci borom xam-xam yi wan a wasaare xam-xam nga bëgg a xeeb sa bopp ne kon naa toog déedéet seytaane moo xeer sa xel mi waaye bu leen fàtte ni kenn ku ci nekk yàlla da koo tàggatal jaamu yàlla gu mu jekku kullun yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum aalam bi man huwa hada sabila boo jàppee ni mënoo dara ndax nga sa bopp de tudd yàlla dong moo gën a yomb ñëpp a ko man la yazaalu lisaanuka ratban an zikrillah boog ngay tudd yàlla lu bari jàngal quran moo jiitu ci tudd yàlla yi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku walhamdu ala kulli shay'in qadir ci bisub arafa allahu akbar ji ngay wax ci ayyaamun maadudaat ci kon ku mënut dara amut fenn ñaareel bi mooy jàppal ni jug seeti ku feebar mën nga caa amee loo xam ni borom xam-xam bi sax du ko am ci tiyaaba ndax wallahu yudaa'ifu liman yasha jug dem seeti sa mbokkum jullit mu am dëj nga jaale ko al aza mooy jaale ci sunna jaale du biddaa de jaale ci sunna la bokk soo demee kàddu ya nga koy waxum lu ñu tuddi tasliya mooy dëfal bërki démb rek am na ku ñuy Oustaz Kébé tàgge fii basal benn doom bu faatu kon ku la gën a jegee ngoo keneen koo xam ko am ku jaale dem ca armeel ya ca la bokk toog di tudd yàlla ca la bokk jàngal xuraan ca la bokk yëkkati ci saw ñaq dimbali mbokkum jullit mi nga xam ni yaa ko tane ndax yàlla séddalee wërsëg noonu ngir xool moom miñ xañ ndax dina muñ ngir xool la yow mi nu jox ndax di nga joxe lii de boo gisee ñu di ko baamoo ko baamuwaat jëmmi dimbalante gi rek taxut de déedéet damaa am rafet njort ci saa borom te sunu borom dane rafet leen njort ci moom mu ndex mu ni fa ma zannukum bi rabbil alamin waaye yéen lu ngeen foog ci seen borom ñu ne ko yow yàlla daal liñ foog daal mooy nga defar sunuy mbir bii rek biti defal nu texeeg àdduna bi musal nu ci ay musiba jéggalal nu sunuy bàkkaar yëkkatil nu sunuy daraja mbokk jurit la fa sunu borom du jeex maa indakum yanfad wa maa inda allahi baaq te it soxlawu ko te da koy joxe dong te kenn gënuñu cee yey boo tilimee ba mel ni man nga yaakaar ni boo rangee ci buntu bi dañ lay dàq déedéet borom bi mbiram demeewut noonu de xaafiru dan bi mooy jéggal xaafiri dan bi day jéggale bàkkaar xaabili taw bi day nangu tuub jéggale bàkkaar ak yu mën a doon nag dañ koo boyal tuub ak loo mën a def lu mu rëy rëy ci nga bokk bandi yi sax ci lañ bokk qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim yéen bandi yi yàlla mu ne laa taqnatu min rahmatillah bu leen tokki seen ruq rek ni man yàqule naa dootuma baaxat yàlla du ma jéggal mu ni déedéet daw si leen inna allaha yaghfiru dunuba jamia yàlla bàkkaar yépp la wax yépp bokkaale buñ tuub ci la bokk bokkaale gën a rëy nga xam ne ko faatu doo tàbbi àjjana te tuuboo ko même boobu sax ci la bokk jamian la wax mboole seen ma am rafet njort ci saa borom ni tàmbalee ko ci ki nga xam ne yurut dara amut dara lu dut moom jàngal Quran dong la man na ko jàng na zikr jugal seeti ku feebar jugal jaala ji demal ca armeel ya sam xel daal xalam ko loo xalaat ni lii ku ko def am ci ngërëmal yàlla def ko mbokk yi yëf yi jege na de iqtarabati saatu àllaaxira jege si na nga naa kañ la mu ni faf na yegg si nag moom bi fi ngay xalaatee kañ la sax mu yegg si moo tax mu ni ata amrullahi ci suuratu naxli fala tastaajilu kon maa ngi soññ sama bopp di soññ mbokk yi xalamal sam xel loo xalaat
lépp loo xalaat ni lii daal ku ko def di nga ci am ngërëmal yàlla rek defal ndax xamoo jën jëf la la yàlla nangul subhanahu wa taala boo amee ak foog nag wala ki yaafus gu doy ni yaakaar ni jot ngaa def dara loola doy na ndax nga sa bopp de bàmmeel tëraay ba yàgg na lool la nga fay soxla ci yiw bari na alaxira àtte ba tàng na lool te soxla nga balance bu fees ak aw yiw hal laka sirrun inda allah baynaka anta wa bayna allah hal laka sadaqatun taxfa laa yaalamuha illa allah mu ndax am nga ay denc yoo xam ne def nga nga xam ne boo duggee sa néeg yow kese nga fàttali ko am na ak jaamu yàlla boo xam ne wax dëgg yàlla moom li may yaafus moom yàlla xam na ni bii ba ma koy def yàlla kese laa ci na moom loolu ku ne yaa gën a xam sa bopp am na def mbaa wax mbaa jox boo xam ne ba ma koy def moom yow yàlla xam nga ne même yi ci des bu baaxul sax bii moom xam nga ne moom baax na parce que ba ma koy def moom yàlla kese laa ca yëgoon hal laka sadaqatun taxfa moo tax am nga sarax yoo jot a nëbbu boo xam ne bii moom yow yàlla laa yaalamuha illa allah yàlla rek amaana sax ka nga ko defal sax fexe nga ba yëg ko qisasun ay nettilee yoo xam ni dee su ko beqar ñi dee su ko teppi dee su ko ubbi muy enveloppe bu ñu kaste kenn du ko ubbi lu dul ba nga dajeeg sa borom nga xam da nga yegg si ñu ne lii kat inna hada lii nga gis ci enveloppe bi yàlla mu ni kaana lakum jazaan mooy li ma leen di fayee tey waa suñu borom lii moom bari na de mu ne wa kaana saayukum mashkura ndax ne man yàlla damaa kontaan ci yéen bokk aaya jooju rëy na de wallahi aaya jooju rëy na ñun léeg-léeg dañuy jàngal Alxuraan ndeysaan ñun dañoo ami jamaa ba noppi di for ay përëm ami bong ba noppi di yëy ay xeer inna hada gis nga lii nga fekk ci enveloppe bi mu ni kaana lakum jazaan moom laa leen fayee tey waaw yàlla lii moom doy na waar di mu ne wa kaana saayukum mashkura ndax yàlla nee na tey damaa kontaan ci yéen te yàlla xam nga bu kontaanee direct àjjana ngay dem fa man zuhziha ani naari wa udxila aljannata faqad faaza fawzan azima kon saabiqu saari'u fastabiqu xalamal sam xel loo xalaat laa wax yow ni lii moom yàlla war na cee kontaan rek tàmbalil tey jëm suba bi sub arafa jëm bi su naxr ñetti fan a ngi dëgmal tey waa mu nan ña ngay dem am na ngëneel luy ca roon suba la arafa yéena ma ko gën a xam ginnaaw suba la bisub rendi mooy xayru ayaami dunya comme ni mu ñëwee ci xadiis kon loolu maa ngi ciy soññ sama bopp di leen ci soññ yàlla xam na ni léeg-léeg seytaan day ñëw ci sa xel mi yow kay bilaay bu ma amoon bilaay daa def nangam dara doo ko def parce que li nga yóotu yàlla xañ la ko am na leneen lu mu la jox te defoo ca dara billaay bu ma nekkoon ab borom xam-xam dinaa def lii def laa def lale dara doo ko am ci xam-xam parce que li nga jot a yore defoo ci dara ku am ñaar dërëm joxe woo dërëm ba boo amee junni doo joxe dara kon góorgóorlul ci la yàlla wërsëgal warda bi ma qasama allahu laka takun aghna an-nas bul xool borom xam-xam yi gën a ay bu meloon ni moom dina déedéet sa yoon nekku ca wala tatamannaw ma faddala allahu bi ba'dakum ala ba'd yàlla mu ne sa yoon nekkut ci li ma jox diw ak li ma ko defal bul mbébét mukk naan su doon maa am li mu am li rijaali nasiibun mimmaa iktasabu wa linnisaa nasiibun mimmaa iktasabu was'alullaha min fadlihi ñaanal yàlla ci ay ngëneelam yow nga bàyyi ko yëfam ñaanal ko yàlla barkeel bàyyi ko xam-xamam te ñaanal ko li muy wasaari jëmmi yàlla ci tax yow nga dem ca la yàlla defal nag yow am ngay tànk jugal seeti ko feebar am ngaw làmmiñ tuddal yàlla am nga ñaar fukk mën na caa génn ba téeméer xam nga lu baax defal xam nga ñaar ñoo xam ne seytaane dox na seen diggante fexeel wax ca luy defar même boo créé woon wax judub dëgg joo xam ni jàpp nga ni bii su ma ko waxee dana tax ñu juboo sharia mu ñu la fenal est-ce que xam ngeen ni sharia mayee na fen ci ñaar ñu yàqoo tey su ma gisoon ñaar ñoo xam ne seytaane dox na seen diggante ma man ca wala ma jekku ca wala ma war caa mën a wax ma am loo xam ni même bu ma ko waxee man xam naa du dëgg waaye su ma ko waxoon danañ juboo sharia mu ne la waxal mbokk jullit yi lu yëngal aras ndax baaxut ndax ni mu bonee tey ñu ne may nañ la ko la tax ñu may nañ la ko rëy na de laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas jataay yi ngeen di toog di see ba ngeen xam dara amu ci solo lu dul ngay digle lu baax wala digle sarxe wala nga fekk ay diggante yu yàqu nga defar ko wa man yafal dhalika képp ku def loolu fa sawfa nutihi ajran aziman yàlla mooy damay tibb rek ajran aziman ajran kabiran yooyu boo ko déggee ci alquran mooy tibb di joxe rek innama yuwaffa saabiruna
mu ni ajrahum bi gayri xisaab yàlla mu ni ñi doon muñ ci àdduna su ma leen di fay amul natt kenn du ko natt kenn du ko peese tibb di joxe lay doon bi gayri xisaab mooy dañuy tëdd tibb di joxe rek ba yëf yi doy ñu bàyyi la nga dem kon maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu góorgóorlu waat lépp loo man defal bul ni defoon naa démb de même bu defoon démb defal tey yow fi nekk nii bu doon heure bu jot maanaam fi nekk nii 24 heures yi mooy ñaar fukki waxtu ak juróom-ñaar bu doon chaque une heure de temps rek nga def benn affaire wallahi taxut mu doy waxuma la nga naan defoon naa démb waa defoon naa barki démb yal na yàlla jubal ñu yal na yàlla gind ñu yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla suturaal ñu yal na yàlla defal tawfiqi àddina ak yu àllaaxira lépp luy yàqu xol mbaa di ko tilimal mbaa di ko lëndëmal yal na yàlla génne ko ci sunuy xol ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين